bismillah kon mu mel ne dañoo ñu woo kon sëñ Basiru Mbàkke mu sëñ Abdul Karim bismillah sëñ bi tafaddal ak sëñ Saaliwu Jaxate mu ñëw jox sëñ Bas sargal bi nga xam ne moom lañu koy defal insha allah bismillah kon sëñ xam naa kon balaa sëñ Bas a ñëw rek ñu bàyyee wala xel tuuti ci ne moom kat jàmbaar la joo xam ne ci liggéey sëñ Tuubaa rek ci la ko nit ñi xamee ginnaaw bi mu jàngee ba noppi ba jóge ci di jàngale am na ay njëfteef yoo xam ne mën nañ ko cee ràññeetle mu mel ne ay mbir yoo xam ne ay gëstu la yoo xam ne da ko génne ba noppi ba bind ko bokk na ci gëstu yooyee muy li ñuy wax xidma ban importance la am wala xidma ban njariñ la am ci nit ki ak benn gëstu boo xam ne da ko tudde jaamu bi yàlla di liggéeykat ak yonentam nga xam ne sëñ Tuubaa la ci jublu ak gëstu boo xam ne da ko defoon ci période màggal mu tudde ko sant ak yenn bind yoo xam ne da ko bind mu nekk ay xutba ay xutab nga xam ne par ajjuma la ak ñu gën koo xame nag ci lu baree bari muy ci loo xam ne mbind la ci aju ci wàllu histoire yonente yi alayhim salaatu wasalaam bokk na ci Seydina Muhammad Seydina Ibrahim Seydina Nuh Seydina Ayub Seydina Muusa ak Xidr ak Seydina Zakariya ak xulafaa rashidun yi muy Aboubacar Omar Ousmane Ali ak asmaullahi alxusna ak siratu Cheikh Xadim mooy histoire sëñ bi ak minanul baaxil Xadim muy loo xam ne kon mën nañoo jàpp ne li gën a yaatu ci nit ki ci li nit ki war a soxla ci la doon moo tax ñu koy jox sargal bi nag ngeen bàyyi xel bu baax ci liñ ci bind Sëriñ Tuubaa dafa ñaanoon yàlla subhaanahu wa taala ne ko yàlla na nga bégal borom xam-xam yi ci sama xam-xam te it ñi nga xam ne dañoo réer it yàlla na nga leen ci gindi bañ mën a am xam dara te it buñ ko defee ba noppi yàlla nañ am ngërëm loo xam day sax dàkk kon ñoo ngi ñaan yàlla insha Allah ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak ci barkeb weer wi ñu nekk yàlla gën la fee saxal ba nga gën a liggéeyal sëriñ bi ndax ab sëriñ ci Touba wala ab sëriñ fu ñu ko mën di xamee amoo benn njariñ boo mën a def ci àdduna lu liggéeyal sëriñ Touba te liggéeyal sëriñ Touba ci li nga ko gën a mën a defee mooy xam-xam gëstu ko ba noppi gën koo tasaare mooy li sëñ Muntaxa santaane nga xam ne jàpp nañ ne ñëpp ci lañ nekk kuréelu ndaw ñii di liggéeyal ku tedd gi ci lañ nekk te li sëñ Touba waxoon ci bayit wala lañ sukkandiku alaykum bil ilmi wal amali ma ta'addubin murafiqan sayxan jama xam-xam jëfe xam-xam ba ak ami teggin ak ànd ak sëriñ boo xam ne dajale na ñett yooyu yëpp kon yàlla na fi yàlla yàggal sëñ Muntaxa bu baax kon incha allah xam naa ñu def sëñ Bachir bu fekkee am na ci ay kàddu yu mu ci sànni ñu doog a jàll ci beneen incha allah. xanaa sant rek alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala afdalil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin noo ngi nuyu bokk yu baax di leen sant ci taxawaay bii di leen ci soñ ndax nit ki bu la mbiram safut doo ko safoo lépp nag day mel ni safoo mbirum Sëriñ Tuubaa rek lay tekki ndax moo tax ngeen di tànn ñu ngeen jàpp ni ñi ngi ci yëngutu ngir ne dangay leen di delloo njukkal ak di leen sargal loolu ku ko def ku ne murid yëpp am nañ lañ leen njukkal nu dellu rek di leen gërëm di leen sant ñaan suñu borom mu dool leen ci ndimbal defal leen ci tawfiq defal leen ci mucc ak xiwal jërë ngeen jëf asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu